Assalamualaikum. Mangi nuyu kenn ku nek ci turum ak santam. Diko gëlem, diko sant. Soom sama sago jox kenn ku nek ci yeen tamit loxo. Gëlem ko sant ko. Ma bëgg tamit mu japp ni vidéo bi. Naan vidéo bo xamné dang ko yoni ci groupe. Wante ni ma bëgg ko koy sétan jappé ko mo na japp ni mom la yoni vidéo bi. Am ñoo xamni jotna wax ak ñoom ñoo xamni jotna yonenté ñoom message wante mënuma tontu ñep motax may def vidéo bi di ci jéggulu nak di leen sant ci gëm li ngeen ma défal mënuma ko défal suma bop ñaan ci ngeen ma défal mënuma ko défal suma bop té bi gën ci ñaan moy ñaan jo xamni lamiñ benen mo koy tudd jëmele ko ci borom bi ñaan yoy la suñu borom di gëna gaaw nangu mo taxit suñu borom degg na seen ñaan nangu na seen ñaan ba yagul dara xibaar nañ ma ni testé nañ ma encore plusieurs fois test yëpp négatif mën naa génn dem fekki suma njaboot inshallah kon nak ma def vidéo wax leen tiis ak natt joo xam ne suñu borom tegoon na ma ko moo war a def ak vidéo sant leen gërëm leen xamal leen ni seen ñaan suñu borom nanku na ko maa ngi leen di sant bu baax suma waa kër suma njaboot ñëpp a ngi leen di sant maa ngi gërëm kilifa yépp kilifa diine yoo xam ne ñaanal nañ ma jàppale nañ ma muy kilifa diine ak aada kilifa diine jullit ak chrétien kilifa aada yi kilifa politique itam autorité yépp di jiital chef de l'état bi di ko sant di ko gërëm ci initiative yoo xam ne jël na ko pour que réew mi yëpp nekk benn ñëpp ànd xeex COVID-19 bi di sant tamit autorité politique yëpp yoo xam ne nekk ci opposition ñi nekk ci nguur ak société civile ñëpp di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Mu bëgg nag beral ay nuyoo jëmale ko ci ministre bi ministre de la santé ak autorité sanitaire ak personnel soignant bi wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu. Ñu ngi taxaw sénégalais yi baax a baax a baax ñu ngi taxaw patients yi bu baax a baax a baax a baax ñu jar a jàppale li ñu jar a soutenir lañu maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di beral tamit ay nuyoo sumay mbokk kii du di leen sant di leen gërëm di leen sant di leen gërëm xam naa ni jaaxle woon nañu lool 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 wante alhamdulilah rabbil alamin ñaanu réew mi ak seen ñaan yàlla nag nu ko maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax kon nag vidéo sant rek la vidéo gërëmante rek la bëgg nag jeexale vidéo bi ci suma engagement continue xeer bi contre le COVID-19 di encouragé tamit autorité yi pour ñu gën a mën a anticiper ci crise bi crise sanitaire la dëgg la wante am na crise économique boo xam ne mi ngi ci ginnaawam kooku baax na lool ñu mobiliser wu généralement nag yu mel nii ñëppay mobiliser wu di xeex bañ nag xalaat sorti de crise te day baax ñu mën a anticiper mooy encouragé tamit chef de l'état boo xam ne jël na initiative di recevoir nit ñi pour di wax ak ñoom ñu nekk benn réew mi nekk benn mu continuer dialogue boobu pour ñu mën a continuer di waxtaan ci sortie de crise bi lu am solo la ndaxte kat impact bi mën na indi ay loraange yu am yu rëy rëy yàlla ci yàlla musal kon nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp di baaloo àq ñëpp wasalaam alhamdulilah rabbil alamin.